yi barki démb sax la ko jàppoon ñu yëg ni bàyyi na ko démb damaa jékki ci kër gis ko ci réseau yi lii daal la fa wax ak leneen mesere noo déggee Bougane ñu neen de wax na de ma tegal lay wax nga am mi ngi doon wax na bisimilah am na solo de aji de ak man nag démb damaa nelaw waaye tegal naa la lii moo tax digluwuma lépp ba xam Assane waxuma la lépp de lii laa la tegal lii nii rek lay jàngat mooy premier ragal di Sénégal Ousmane nag daa war a takk fitam wii nag ndax it ñun nit mënuñu fal nit ki muy ragal Ousmane il faut mu takk fitam yi jéem a waxtaan ak Sénégalais yi jéem a affronter Sénégalais yi ndax am réew ab ragal du ko yor kon na Ousmane takkaat fit bu baax a baax pour mën a jiite Sénégalais yi beneen bi it li mu wax dëgg la ci président ab président dafa war a njool ndax président boo xamante ni bu nekkee si nit ñu ne ana président ba doo ko séen loolu du président président ba nga war a njool da ngaa war a siggi da ngaa war a góor a yiw maam rafet jantal waaye président boo xamante ni foog fekk mu ni xob bu rek mel ni ab saako bu ñu teg loolu du président kon loolu wax na dëgg la en tout cas daal ñu ngi koy. ab président du mel ni Dirianke. waaw mel ni Dirianke bu toog lex ya bàyyi. femme bu ya bàyyi. dëgg man xob bu ne maay président bi loolu moom du président. waaw kon daal macha allah. kon wax na dëgg. waaw wax na dëgg beneen bi it Ousmane Sonko dana bu fekkee nar naa yàq réew mi dana ko rey baa mu rey ko. lu mu ko jara pour yàq réew mi waaye loolu moom dëgg la moom. Ousmane Sonko bu fekkee nar naa yàq réew mi na taxaw la xasaayu xeex ak moom mu rey ko baa mu rey ko te loolu sax xañ na yàlla mën naa def sutura ba du am ndax li may wax rek Bougane yi muy wax lépp lu si ëpp Ousmane Sonko wax na ko kon nag du waxut lu garaaw. xanaa kay moment yi. ndax koo xamante ni day doog a falu ay weer dafi am moom boo ko fas yéene rayanteeg moom maanaam su boobaa nga fas yéene ko rey si ay weer boobaa day xaw a gàll góose. man boo dee xool Ousmane Sonko ni mu doon xeex ak Macky stratégie lañ doon teg. stratégie lañ doon teg stratégie ba mu des ay weer Ousmane ni ko léegi kaañu xeex. te booba xeex ba annoncé wutoon Macky. waaw kon nag Bougane fi mu toll nii dina koy wax rek na ñëw rek jàppale leen comme que gars yi amuñu expérience. mënuñoo yorum réew ay daggkati juute lañ xamuñu lu bari moom nag suñu borom dimbali na ko am na expérience bëgg na réew mi yërëm na borom néegi ñax yi yërëm na ñi nekk ci kaw gi bëgg na leen jege na leen na ñëw jàppale gouvernement bi ci ay conseil pousse leen jàppale leen bu demee nag ba mu des ay weer mu taxaw xeex ak ñoom loolu daal laa koy conseil joxe hélas mais daggkati juuti boobu nga baal ma rek alaaji lii la waxoon daggkati juuti directeurs généraux yi nekk Sénégal ak PCA yi ñoo ëpp inspecteur des impôts yi te état nu muy amee xaalis état lu koy jox xaalis mooy inspecteur des impôts parce que ñoom ñooy dem vérifier ñooy dem xool ñooy dem jëli xaalis bi doon rot mais loolu yëpp ñu échangé ci lu jëm ci wàllu économie nu ñuy développer Sénégal yan mesures de sauvegarde quels sont les secteurs yu am solo yoo xam ne war nañu créer chaîne de production yi ngir cette jeunesse mun a am ci lu ñu jàpp. waaw lii ma la tegal lépp maanaam daggkati juuti yooyu la wax ni maanaam réew mi mënta dox te amul ñu mel ni Ousmane Sonko ñu nekk impôt di récupérer xaalis bi pour mu nekkaat benn somme état bi mën cee fatt ay roq mën cee defar ay defar ci jotaay bii loolu la doon wax ne te nee na Ousmane Sonko ci loolu yi la nekk nee na ci économie itamit lim ci jëf ak lim ci def itamit wax loolu laa lay dëgg la rek wax ne la. loolu la war a xamal ni borom xam-xam la boo xamante ni soxoru. waaw bu soxoroon du ko wax. du ko wax la. bu soxoroon dafa wuuteeg li nga ñu wax ci daggkati juuti bi dem déet Assane bu ma bëlëfee dama ni loolu dafa wuuteeg li ñu wax démb. waaw baax na dama ne bu soxoroon du ko seedeel loolu ndax Waly Diouf Bodiang moo ko gaarawaale. waa jan Waly Diouf njiitul port. mais Ousmane Sonko wax ko dara yow mos ngaa dégg Ousmane Sonko fu ŋàññe Bougane mais Waly da ko gaarawaale ndax mi ngi naan ginnaaw dina nañ parrainage bi dina am ñu fecc dana am ñu kontaan
mu xamal Wally ni ko man parrainage bi bu dul daraat sax man ma la bu ma bokkut it man na maa taxaw campagne la ñeneen pour ñu bokk moom amul problème mu bokk. moom Bougane moom amul problème mu bokk. mais dañoo bëgg mu bokk ren. non Sénégal garaaw yëpp moom bu ko neexee sax mën naa jiital booy yi yóbbu leen ensemble moom amul problème mu jiite dara. d'accord ñu ngi waaj dem prison de bala maa dem ci saa. non prison moom du fa dem ndax it yaakaar naa ne non yaakaar naa ne bu dee fii ak mi ngi wax xalaatam ci réew mi yaakaar naa du dem prison moom ndax it du yoon daal ndax it kilifa la te jiite na ak kuréel te it yaakaar naa bokk na ci deuxième personnalité yi nekk Sénégal kooku nag kon di wax xalaatam. kuy deuxième personnalité. dama ne bokk na ci ñi deuxième personnalité yi première personnalité yi bokk na ci catégorie personnalité yi bokk na ci kooku kon waxi kaso na ko jël teg ko nee tey wax xalaatam ci réew mi rek maam waxi kaso yi moom maam nit ki booy wax. bul sax dugal kaso ëppoon personnalité dem na kaso. non sans de passé ya ñu def rek. mais li fii ak mi ngi gis dara ci réew mi di ko dénoncé du ci dem kaso. d'accord waaw dénoncé rek lépp lu mu gis na ko dénoncé tegal ñu ci ay argument yu leer nañ ñëpp xam ne lii mooy li leer même buñ ci àndut ak moom danañ xam ne li mu wax mooy dëgg. loolu kenn bu mu ci dugal mbirum kaso. d'accord jërëjëf Alaaji kii Assane Mesere Alaaji